tan woodani en heen ceerno neena ñun ñëpp loolu rek moo ñi ñeen yettude Allah e ñaagaade Allah yo Allah jaɓan en golle men fofof o yaafo on perkitte meɗen neena sant yalla ak ñaan yalla yalla nañu yalla nangul suñu jëf ju baax yépp ñu jéggal ñu suñu faxasal yo Allah feewnu en o feewnana en ɓesuuji meɗen fofof o feewna juulɓe fofof e tijaniyankooɓe fofof e leñol nelaaɗo Allah fofof sallallahu alayhi wa sallama neena mi ngi ñaan yalla yalla nañu yalla jubalal ñu suñuy njaboot ak jullit yi yépp ak taalube tijaan yépp ak xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama yo Allah newnan en kumtal haajuuji meɗen dagiiɗi neena yalla nañu yalla yombalal pajuk suñu aajo yu dagan yo Allah wat en heeriɓe almuɓɓe cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu yalla nañu yalla def ñu jagleel ci ay taalube cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu yo Allah yoɓ ceerno e seeramɓe makko jobdi moƴƴiri ɗi o haandini ɓe to makko neena yalla na yalla fay ceerno cheikh alhaaj mouhammad saïd radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam payoor bu baax ba mu leen yellaloo ca moom yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental hee e tijjaaniyankooɓe hee e juulɓe hee e leñol nelaaɗo Allah fofof sallallahu alayhi wa sallama e tago Allah ngoo fofof neena yalla na yalla matal seeni yéene ci mbooloo mi yalla matal seeni yéene ci taalube cheikhana ahmada tidiani yëpp radiyallahu taala anhu matal seen yéene ci jullit yi yépp matal seen yéene ci xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama waaye matal seen yéene ci mbindeefu yàlla yi yépp yoo Allah rokku aafiya e rafiiji ɗi yàlla na yàlla may aafiya ci jàngoro yi yo Allah wat e leydi hee deeƴre e kawral e ndeenka o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fofof o waɗa ɗum ne kadi e aduna hee fofof yalla na yalla def ci réew mi dal ak méngoo ak kaaraange mu def loolu ci mboolom réewi jullit yi yépp mu def loolu tam ci aduna bi yépp sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama ci barke yalla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ceerno wi ina wasiyo en noon enen fofof ɓeyden tiinnaade e toppitaade diine o no moƴƴi e koye men e ɓesguuji meɗen ceerno neena min ñii dénku ñun ñépp ñi yokka góorgóorlu toppatoo diine ji bu baax a baax toppatoo ko suñu ci suñu bopp waaye tam toppatoo diine ji ci suñuy njaboot o wi ɓeyden tiinnaade kadi e toppitaade jokkere enɗam nde no moƴƴi sabi Allah wi
nee na ñu yokk góorgóorlu tam toppatoo jokk mbokk ak neen nañ ko toppatoo bu baax a baax a baax a baax daka fekkonte ne yàlla dafa digal rek nañu jaamu yàlla waaye ginnaaw loolu nañ jokk mbokk jokk meen o wi toppitoɗen ne kadi golleeji men ɗi eɗen mballitoro e diine men e maslahaaji meɗen nena ginnaaw loolu tam nañ toppatoo liggéey yi nga xam ne ci nañuy dimbalikoo ci suñu diine di ci dimbalikoo ci suñuy maslaha liggéey yooyu tam nañ ko toppatoo bu baax a baax a baax a baax وي الله تبارك وتعالى وي يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وي الله تبارك وتعالى وي هي مودون غوم إنبي الله ɗoftode kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko noonne kadi ɗofte ɗe joomiraaɓe fii ummorde e mooɗon ɓe ngannduɗaa eɓe e mooɗon Allah ina waɗi fii e juuɗe maɓɓe ɓenne kadi ɗoftoɗeeɓe neena yalla tabaraka wa taala waxna aaya jootuna yeen aji ngawyi na ngeen topp yalla topp tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waaye tam topp ñi nga xam ne yàlla ci seen loxo la def mbir ñooñu tam na ngeen leen topp o wi nelaaɗo Allah ne sallallahu alayhi wa sallama o wi man kana yuminu billahi wal yawmi l'akhiri falyukrim jarahu o wi nelaaɗo Allah ne sallallahu alayhi wa sallama o wi kala e mon laatiiɗo ina gonɗini Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e ñalawma cakkitiiɗo o hono ñalawma darga yo teddin koddiiɗo makko neena yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne képp ci yéen koo xam ne nekk na di gëm yàlla di gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waaye tam di gëm bésu penc bi nee na kooku mi ngi koy digal na teral dëkkandoowam o wi ko noon ne kadi sallallahu alayhi wa sallama o wi man kana yuminu billahi wal yawmi l'akhiri falyukrim dayfahu o wi ko noon ne kadi sallallahu alayhi wa sallama o wi kala e mon laatiiɗo ina gonɗini Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e ñalawma cakkitiiɗo o yo teddin koɗo makko neena naka noon tam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne képp ci yéen koo xam ne nekk na di gëm yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bés bi mujj nee na kooku soo amee gan na nga teral sa gan o wi ko noon ne kadi o wi sallallahu alayhi wa sallama man kana yuminu billahi wal yawmi l'akhiri falyaqul khayran aw liyasmut o wi ko noon ne kadi sallallahu alayhi wa sallama o wi kala e mon laatiiɗo ina gonɗini Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama omo gonɗini kadi ñalawma cakkitto o soko tawi o felliti haalde yo haal ko moƴƴi ko andi ko goonga Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama walla yo deƴƴu neena naka noon tam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ci yéen koo xam ne nekk na di gëm yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak bésu penc bi su fekkente ne dogu na ci wax na wax lu baax loo xam ne xam na ne dëgg yàlla la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam walla mu noppi
ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi tinnoɗenne kadi nangen laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu mbirden mawɗo men e suka men fofof yo nangu laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu wirda ceerno neena nañ góorgóorlu tam ñun ñëpp ñi booloo jël tariqa cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu di ka werd mag nag ak ndaw yëpp ku ci nekk na jël wirdu cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu di ka werd ceerno wi nde wonno laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu nulaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama nde wonno ko jurum ndeero ɗum waɗi o waɗi laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu e anniya makko keeriiɗo o waɗi ngol hakkunde makko e allah hakkunde allah e makko e hakkunde makko e allah o wi ko ɗon o waɗi laawol tijaniya neena tariqa cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu naka fekkontene yonante bi sallallahu alayhi wa sallam aji yermande la mo loolu moo tax moom moo def tariqa cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu ci yéeneem woo xam ne yéene wu jagle la mu def tariqa bi diggante yàlla ak moom ak diggante moom ak yàlla o waɗi e laawol tijaniya ngol noon fayduuji ɗiɗi faydu garwaniijo o on o feeñdi e cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu neena moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu defaree tariqa bi nag mu def si ñaari faydu ñaari baawaan faydu bu njëkk bi feeñandoo ak cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu ceerno wi yettoode woodani allah nde wonno yimɓe kam sifa maɓɓe ko kala ko ɓe ɓooyi e mum tan walla kala huunde ɓooyde e maɓɓe tan ɓe jogoto heen sifaaji hay so tawi noon nden ɗon huunde nde alaa sifa baylagol nde wonno diine kam ko sifa allah wonaa ko wayloto yimɓe ɓe noon jogoo heen sifaaji to mumen ɗum waɗi noon kanko nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama so on sahaa kadi yontoyi so yimɓe ɓe mbayi noon e laawol hee o waɗi heenne kadi faydu ɗimmo on faydu kadi ara feeña so feeñi yimɓe ɓe kadi kesɗita e nder diine o ɓe kesɗitane kadi e nder tijaniya o neena naka fekkontene alhamdulillahi rabbil alamina ay doomu aadama kam lépp loo xam ne yàgg na ci ñoom rek walla lu ñu yàgg ci moom rek su guddee rek ñoom ci seeni jëmm mën nañ si am ay melo donte nag loolu kam amul melowu soppeeku naka fekkonte ne diine kam melowu yàlla la diine amul soppeeku amul tam soppi waaye nag nit ñi ci seen bopp dinañ am soppeeku ci biir diine ji walla ci biir tariqa bi moo tax su loolu amee tam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu def ci tariqa bi ñaareelu faydu su mbir boobu amee tam ñaareelu faydu boobu feeñ ñaareelu faydu boobu nag su feeñee nit ñi bu boobaa ñi yeesaat ci diine ji waaye tam ñi yeesaat ci tariqa bi alhamdulillahi rabbil alamin o wi
وي دum wadi ceerno cheikh alhaj mouhammad saidou radiyallahu taala anhu nde allah naannimo e golle he hono golle diine o e golle tijaniya o nde allah naannimo heen omo yaha omo golla haa woni haa cincugol madina gunas ari heen haa madina gunas sinca omo jokki ɗen ɗon golle omo golla eɗen nganndi kadi ko ɗo Ndakaaru ko ɗo woni nehirde dental ngal ko ɗo woni ɗo ne hanno dental ngal e ngal ɗo diŋiral o wii noon e nder ɗanle he omo yaha haa o ari ɗo e Ndakaaru e on sahaa ko 1962 o wii dental ngal ɓamee on dañi o wi ko jokkuno heen ko enen fof eɗen nganndi ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ceerno mo neena loolu moo tax moom ceerno cheikh alhaaj mouhammad saïd radiyallahu taala anhu bi ko yàlla dugalee ci liggéeyu diine ji ak tariqa bi mu ciy dem di ci liggéey ba yàlla dogal mu sanc Medina Gunaas ginnaaw loolu tam mi ngi tukki ci biir adduna bi di liggéey ci diine ji nee na Ndakaaru fii la yàlla dogal fii la def yarukaayu mbooloo mi ci béréb bii ñu toog tey fii lu bari ci mbooloo mi fii la leen yaree fii la jëflanteek ñoom diine ji ak tariqa bi nee na muy tukki ci tukkeem yi di dem ba 1962 mu ñëwoon fii ci Ndakaaru ci béréb bii ñu toog tey mu ne mbooloo mi ɓamee on dañi moo nde fab leen am ngeen mu bamtu ko ba muy ñetti yoon am na leneen tam lu mu ci tegoon ñu bari ci mag ñi xam nañ loolu déggoon nañ loolu ceerno wi on sifa noon on ɓamee on dañi sahaa fof kanko sifa o omo feeña omo hesɗita e nder dental hee e nokkuuji ɗi fof neena melo woowu nak ɓamee on dañee boobu saa yu nekk muy beesaat di yeesaat ci biir dental bi ci béréb yi yépp alhamdulillahi rabbil alamina